asalaamaaleykum internetu KSTV Sénégal maa ngi leen di nuyu bu baax di leen di ziar naan leen xam ngeen ne ñoo ngi ci koor gi jeexagul te saa su ne rek dinañ leen toppal ndogu yi képp ku organiser ndogu rek dinañ fa dem jëlal leen ko waaye ndogu tey dafa spécial ndax ki nga xamante ne nii moo di Balla Samb di artiste bu mag bi ngay def guddi maam Cheikh Ibrahima Fall muy ñaar fukki fan yi maam Cheikh Ibrahima Fall yi mu tasee woon nag Serigne Touba ci weeru koor moom la Balla di organiser di ko tombeleeg ay ndogom à chaque fois mu invité nit ñi def ay ndogu toogandoog nit ñi waxtaan ak nit ñi ndax ku xam Balla xam ne taalibe maam Cheikh Ibrahima Fall la te loo ko woo ci maam Cheikh Ibrahima Fall rek moom Balla da lay daal di wuyu ba tax na nag ñi ngi fii ci parcelle moom lañ leen jëlal si ma ànd ak ci sama caméra ki may cadré saa su ne muy rafet muy belli di jéego la comme nag xaar dëgër musoor ngeen ci àndal kon di jéego dañuy dugg ci biir xool gaay yi naka la ñuy ndoguwee xool gaay yi it naka la ñu dundee tey ñaar fukki fan yi maam Cheikh Ibrahima Fall lépp la ñuy am di jéego ñu dem ci biir. lay fay sama jigéen sama xarit sama séddoo. lan la ñuy wax seexu mi xew ci jamono temps yi moom mais xew moom mbiru àdduna la rek ñun daal lañ na ci liñ ne rek yàlla baax na Omar Ciss nee na boo xewee rek jàpp la yaa ngi sa fin carrière moo tax bëgg ñoo xew baal ma ci kanam. dëgg la de waa seexu tey nga teew si ndogu Balla Samb bi muy ñaar fukki fan mi maam Cheikh Ibrahima Fall gisee woon ak Serigne Touba mu def ko def ay bernde invité ay mbokk artisam waa koñ bi ñëw teewal ko. waaw santaat yàlla rek bis bi moom bis bu rëy la ci wàllu diine bis bu rëy la ndax ñaar fukki fan ci weeru koor mooy giseeb Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall li waykat yi naan bu du woon ak Ibra Fall Bamba réer jaam ñi ñibbi loolu lay firndeel rek. moo tax ñaar fukki fan yi lu rëy la ci yoonu Baye Fall lu rëy la aussi ci yoonu Mouride ndax gise boobu moo tax nit ñi découvrir kan mooy Serigne Touba mais bu gise boobu amul woon amaana sëñ Bamba dana ñëw ba ñibbi te doomu aadama yi duñ mën a jariñ ci moom. moo tax Cheikh Moussa Ka mi ngi doon olofal naan maam Cheikh Fall mas na xibaar ak njëbbaloom bay wax na yàlla mi ko moom moo ko ne Bamba moo la moom raas ko jox ko say pexe teetal ko yoon wi ak Mouride di aw baro pexe Mouride ba am ngërëm bëri mërit te doo tëre di tex-texi mu daal dem Taïba Ndakaar ngir dégg Bamba di fa xaar seet na Serigne Taïba Ndakaar ci ñaa ngi lay xamee texe mu tëdd guddi li si xaar ba mu xëyee ba tisbaar Serigne Makhtar Touré fa jaar leeram ngoon nga ay pexe Makhtar Touré nga yëri joor yéen ko jëm Mbàkke Kajoor Cheikh Bamba yónni ko ca buur Cheikh ba topp cay texe ba gis fa Serigne Adama Gueye sànni mbiram daal di congo yi mu won ko Bamba mbir mu rëy Serigne ba naa ko foo fexe mu wax ko tettal ya fa moom Serigne ba won ko la fa moom moo xam ne gis na ko moom mu daal di fa mbiram joxe ma wax la bis ba ndax mu wóor ñaar fukki fan ci weeru koor bisib dibéer la mbir moom mooy dimanche Cheikh Ibrahima moo rëy pexe. man nag li ma jaaxal léegi mooy seexu léegi oustaz la ndax bii dag ñu koo dencaloon fan yi gis nañ la ci internet bi nag yaa ngi waaraate benn waxtaan bu rëy ñu gis seexu yoru micro gisuñu ko mu théâtre gisuñu ko mu may dañ ko gis seexu di waxtaan ci Soxna Jaara. waaw parce que théâtre mooy lépp maanaam jàngkat yeeg firikat yeeg ñoom ñëpp seen domaine lañ mën a yem mais ñun suñu domaine moo mën a dugg ci bépp domaine maanaam théâtre boo xasee bay def amul ci àdduna lenn loo war a ut frontière lépp da nga ko war a maîtriser lépp da nga war a fexe ba jàng ko lépp da nga war a fexe nga xam ko même boo xamul lépp nga xam ci li l'essentiel ngir boo teewee ci barab bu ni mel nga mën a yàbbi sa kàddu lu jëm ci loolu. moo tax théâtre moom moo amul frontière moom rek ngay def ci 19 milliards 900 millions 444 personnes ni yàlla sàkk yëpp théâtre rek nga war a mën a def maanaam ci personnes yooyu mën a limal yëpp kenn ku ne nga mën a dugg ci moom def ko boo paree delluwaat sa jëmm. waaye gars yi classe nañ la de
bi vidéo yi génnee promo bi daw gars yi indiwaat sa beneen vidéo boo xam ne yow la ñu monté Seexu nga teg ci yow it di bool bii ngay bool bii ngay waaraate ñu boole lépp dugal ko Seexu 1 ak 2. waaw c'est que ñuy classe dañoo xamul li xew rek parce que ñun théâtre la ñu def suba mën naa nekk bandi di rey ay nit am lu ma ciy jàngale ginnaaw suba mën naa doon tëggkatu bool ginnaaw waat suba ma nekk waykatu ndaga ginnaaw waat suba ma nekk médecin beneen jour ma nekk leneen ak leneen ak leneen mooy limal limal rek kon man loolu nit ñi ñooy classe mais pour man ci performance la bokk mooy fu ñu kupp nga baatare ak kasa mais bala wax guñ ci de waaw sama digganteeg bala yàgg na avant dara di xew moo tax am na nit ñoo xam ne man du ma leen gàntal am na ñoo xam ne dama leen di gàntal man moom fii laa koy waxee parce que jamono boo nekkee ci mbir ñetti façon nit ñooy ñëw kenn ki moom avant dara di xew mi ngi fi woon ki ci des ci li xew ci lay sukkandiku ngir am ci dara keneen ki ci des day ñëw ngir xool lu la mën a toroxal mbaa lu la mën a sànq mu nekk ci ñett yooyu yëpp nag nit ki da ko war a xam ki fi ne boo deewee bëgg na la boo amee bëgg na la boo ñàkkee bëgg na la muy yow mi nga xam ne avant dara di xew nga ma jox sa lépp du dëgg waaw ak ñeneen ñi nga xam ne ci tànk yooyu nga nekk ci lañ nekk léegi nag foofu la affaire bi toll moo tax bala it bu xewlee mën nañoo bàyyi tey fu ma mënoon dem foo xam ne su ma fa doon jugee naa am paas am yóbbal loo xam ne mën na maa yor ba korité mais gëmeewu ma ko foofu li ma gëm mooy ñëw ngir kóllëre ñëw ngir démb ñëw ngir loo xam ne yàgg na te bala nit ko oyof la ku ko woo mu wuy si la programme lu mu xat bu bala ñëwul rek jàpp ne dafa feebar wala moom gàllankoor bu ko tënk ba tax mënut a ñëw mais bala Moussa Samb du gàntal kenn ba pare soxnaam sama doomu baay la jaw faraag ma jaw xool ma koy nuyu di nuyu waale maire bi di la nuyu yow di nuyu kilifa gi nga xam ne aussi moom télé bi di ko jox wàccuwaayam di ko ñaanal gudd fan ak yokkuteeg ndam tawfeex sutura ak teraanga ànd bi ngeen a ànd gis nañ ne yàgg na te gis nañ ne mi ngi leen di jàppale waaye na ci gën a jàpp DG gën cee jàpp loo yokk du doy ndax ñi xam naa ne àdduna bi ñëpp leen soxla boo demee ba téye leen rek xam naa ne sama jëmm a ngi ci kon gën a la yokk rek mu gën a yaatu donte yaa ngi ciy jéem loo mën DJ café sama xarit bi nga xam ne fu ñu daje ma jox ko café mais café gi nag yàlla na dem ba doon hélicoptère nag ngay naaw ci kaw jaww ji tourné nu mu la neex te kenn du ci man dara. maa ngi lay fay bu baax a baax dëgër mu sóor. dafa leer nga ñëw teew ci ndogu Balla Samb yi tey lan moo nekk sa digganteeg Balla. waaw li nekk sama digganteeg Balla dafa bari loolu moom buñ koy wax sax yaakaar naa ne mat na juróom-ñaari émission jëm juróom-ñett. yamale ko rek ci lu ndaw ci ay xam naa dama koy yamale rek. mu def lu baax def loo xam ne macha allah muy 2 fukki fan ci weeru koor nga xam ni daanaka booy xool ci maam Cheikh Ibrahima Fall ak Serigne Touba bari na ci loo xamante ni feeñ na ci lu bare ndax ku xam Cheikh Ibrahima Fall xam ni ndigal rek la doon wéyee waaw ndigal la doon wéyee ci ndigal la nekkoon moo tax mu doon wax naan ndigalu Serigne Touba wurus la ci leget boo ko tegee ci gétt bëy yi dañ koy jaawaleekum kàdd waaye boo ko joxee tëgg bu ko xam rek ak saa yekkoon lay wax mun ndigal caabi la su ëppee du ubbi su manqué du ubbi soo ko jaawalee yàq kànnaar bi looloo waral moom mu topp ci loolu ba sëñ bi may ko lii tey mu am bisam bii ci 2 fukki fan ci weeru koor bi kon loolu mu nekk loo xamante ni macha allah ñi ci sant yàlla bu baax a baax ñun ñi nga xamante ni may nañu ñu fekke ko ak mboolem jullit yëpp vraiment bu ma ñëwee ci Balla Samb Balla sunu xarit la sunu lépp la ñu bokk milieu bi bokk lu ñuy def bokk lu ñuy liggéey man damay fàttaliku bi may njëkk a xamante ak moom mu invité ma benn rajo bu ñuy wax Siiwal FM loolu yàgg na fa laa njëkk a mbëkkanteeg moom bi ñu fa jógee keroog ci kër gii la ñu añsee soxna si baax lool moom it ba mel ni bàquk bàqaar gu ñu baax ci bàq wa seen mbooxee dem mbaaxeen defaral ñu suppu kànja boo xam ni suppu kànja boobu du ma ko fàtte ba mukk moo tax keroog Balla ba ma ko yëgal dafa ni ma fa nga lekkee woon suppu kànja ba kon loolu macha allah ñi kontaan ci moom bu baax mu nekk koo xamante ni yàgg nañu du tey ñuy daje fu ne bokk liggéey bi mu nekk koo xam ne amul benn problème foo ko gis ba ñii ngay njëkk a gis vraiment jox cër nit bu baax a baax ndax li gën a jafe ci léegi mooy jox nit cër. waaw yaay booy man na de kontaan ndax booy li nga ma laaj question bi nga ma laaj wax dëgg yàlla dama siy sawar ndax Balla yaakaar naa ne maak moom def nañu 10 at ak juróom
waaw yàgg nañ trop ba riiru tribunal bi ma nekk ak pa moom moo ma fa indi wax dëgg yàlla muy sama xarit nag sama xarit maanaam sama xarit xaritowuñu maanaam sama xarit ñu bokk Seera Fall bokk Serigne Touba bokk Alaaji Fallu Mbàkke mi ñu yaakaar moo tax bu wootee ndogu yi nii mu tombee guddi maam Seera Fall mooy 2 fukki fan si koor gi maanaam mbégte la man daaw ba mu ko defee dinaa ko ne di nga dem ba yeew ay nag wala ngay tànn ndax maam Seera Fall ku ko lebal dërëm ku ne dalay fay ba wis la wax dëgg yàlla bala di nit ku baax di nit ku gore waaw maa ngi moom nag dañuy xuloo dañuy xeex waaw ndax yaakaar naa ne ay xarit dëgg buñ dee ànd rek dañuy waxante dëgg to maag moom wax dëgg yàlla amuñu lu ñuy nëbbante amuñu làq amuñu lu ñuy kii muy nit ku baax taalibe Serigne Touba taalibe maam Seera Fall yaatu nag bëgg ñëpp bala mun na yor 100 000 francs léegi partagé ko jaamu yàlla yi ba mu jeex tàkk wallaahi nit gënu ko tey ma ne Balla du nga gis ne du yow ni comme ni nga ko waxee ci say kàddu sax ñu nangu ko du tànqam lu kenn ku xewle Balla moo fay njëkk bu ñëwul rek Cheikh Omar mi ngi koy wax léegi dafa feebar ñu gis na tey artistes yu bëri ñëwal luñ ko comme ni mu doon teewee tey yow ban jàngat nga am ci loolu. waaw xëy na itamit li tax ñu bëri teewuñu xam naa dafa tombeek ak ay yeneen bis xam nga ndax daaw moom ëppoon nañu nii artistes yu bëri wax dëgg yàlla wuyu si woon nañ ko. mais itamit li may wax rek bu yoon jeexul waa xisul di jeex te booy def lu baax même bu dee ñaari nit sax continuer ko ndax maanaam peyum yàlla moo gën peyum doomu aadama to Olof Njaay day wax naan maanaam am alal neex na waaye am nit ñi dara dàq ko boo amee nit ñi rek ñàkkoo dara te maanaam moom comme du tànqamlu kenn waru ko tànqamlu ku dul tànqamlu waruñu la tànqamlu ndax tey jii nii àdduna mën nga luye ay 16 luye baas mais nit kenn mënu ko luye kon maanaam tey jii nii ñi fi toog nii amaana yëg giñ ko yëg rek moo tax ñu fekk si ko amaana am na ñoo xamante ne bàyyi nañ loo xamante ne sax maanaam mënoon nañ caa dem mais koo xamul nooy def rek nam la defa tax. maa ngi leen di fay bu baax a baax. tey yaa organisé ndogu yi ci weeru koor muy 2 fukki fan yi maam Cheikh Ibrahima Fall gisee woon ak Serigne Touba tey ndax mën nga ñoo dikkalaat ci bés bi ak lan moo tax tey nga taamu bés boobu rek pour organiser ci ndogu. waaw li tax ñu taamu bis bi maanaam ñëpp xam nañu ci Cheikh Ibra waaw man sama waajur bu góor moom Cheikh Ibra rek la bëggoon ki ma topp moom it muy Serigne Saliou moom it Cheikh Ibra rek la bëgg ba taawam sax Cheikh Ibra la ko tuddee waaw nekk ay murit nag waaw bëgg Cheikh Ibra lool wax dëgg fa yàlla ñuy wax ci 2 fukki fanu Cheikh Ibra yi ci Cheikh Ibra instant yi mi gisante ak Serigne Touba ñu ne ñu tey jii la woon tombante nag talaata yi Cheikh Ibra tamit kon du neen waaw 2 fukki fan yi nag dafa war ñu koy def buñ dee ay murit ndax boo bëggee Cheikh Ibra topp ci ay ndigalam 2 fukki fanam yi da nga cee war a génne ay ndogu ay dund joxe ko loolu moo ñu ci dugal loolu kese la du dara wax dëgg fa yàlla. ban at nga ko commencé def. waaw bi may njëkk a tàmbali nag ndeysaan maag sama soxna si. ci siwo bisaab la ñu njëkkee bisaab kese amuñu café amuñu dara siwo bisaab loolu yaakaar naa c'était en 2013 ou 2014 je pense waaw ci siwo bisaab la ñu njëkkee ba tey gis nga ko tey ni mu mel nii kon dañu koy santaat bu baax a baax. tey ñu gis Balla Samb comme ni nga ko waxee ci siwo bisaab la tey ba tey bernde yi macha allah tey ku fi ndogoo rek xam ne sa biir fees na ndax teral nga gan ñi Balla du tànqam lu kenn tey ñu gis ne tey ñi waroon a ñëw yëpp ñëwal Balla ñëwuñu. waaw xam nga tey day bis boo xam ne ndeysaan ku ney bëgg joxe ndogu tey te dañuy comprendre ñëpp ndax bis bi wax dëgg fa yàlla bu kenn ñëwul woon rek samay mbokk rek nekk fi wax dëgg fa yàlla dañu koy def waaye heureusement ba samay mbokk yemul ñu ci ñii kese ndax artistes comédiens yëpp ñun ñëpp ay mbokk lañ c'est la famille ndax boo xoolee artistes comédiens yi nga xam ne bu kenn ñëwoon mel na ñëpp ñëw nañu wax dëgg fa yàlla du ñu wax kenn ne ko da nga waroon ñëw wala nangam dañuy sant ñëpp waaw ñu ñëwul am na ñoo xam ne sax yónnee nañu participer nañu te mënuñoo ñëw ku ne xam ne ne Korité gaa ngi ñëw ñii ay tailleur lañu ñii ay ouvrier lañu ñii ay nangam lañu kon wax dëgg fa yàlla dañ ciy santaat bu baax a baax bu ñu ñëwoon fii du baax. Balla di def ndogu sëriñam ñëw. tey maa ne sëñ ba mën na ne moo toog ne sax di waxtaan. tey lan nga yëg ak kan mooy sëñ bi ak sa relation ak sëñ bi ndax mën nga ñu cee dikkal. waaw ku ma xool da ngay xam ne murit laa sëñ Kobor Tidiane la baayam mu xàddamu Serigne Babacar Sy la woon
nekk koo xam ne moom it du tànqam lu kenn Idrissa moo tax ma xam ko bis bi ñu xamante mu nekk ci ndogu Idrissa ma woo ko ñuy waxtaan man ak moom daaw mu ñëwal ma ren it mu ne day ñëwaat kon billahi wallahi maa ngi koy sant di ko gërëm. kon sa wóllëre la mu ñëw teew rek. ak cër bi nga ko jox mu jox la cër bi ñëpp dañoo def ne sa sëriñ moo ñu. billahi sama sëriñ la ndax tijaan ak murit laayeen ak xaadir lépp benn la ñun ñëpp benn lañu ay julit lañu lépp benn la xam naa ne waaw balaa ni mel ñëpp bëgg ko looloo tax. waaw looloo tax. kontaan nañ la di la jaajëfal. waaw maa ngi leen di jaajëfal soxna si awa buuru këram. waaw jaw farak ma jaw xoor laati jaw ma jaw xoor fara jaw penda kii yaakaar naa ne li ngeen gis nii lépp moom la ak njaboot gi ne ci biir du ma tànqam lu nekk ku ma muñal nekk ku baax nekk koo xam ne mag moom ba ñuy ànd ñëpp dañ ma doon wax naan kii ki muy àndal ndaw na de ba tey jii ma koy ñaanal yàlla sunu borom may ko sëñ Fallou Seydina Mohamed Ndeye Sa Mbeng ak Taala Aw njaboot gu barkeel daal maa ngi ko koy ñaanal kii sama rakk la mooy sunu caatu kër Mbay Sam moom it ñoom ñëpp ñu jógee ba Kër Massar aji ndeye ngi nii sama yaay suba ba léegi mi ngi woote ndeysaan moom it mu yëkkati alal ju bari daal di may jox daal di ma bis bi daal wax dëgg fa yàlla fokk ñu barkeelu ci waaw ñoom ñëpp li ngeen gis ñii lépp sama dërëm dugg ci ñoom ñii ñëpp ñoo def seen dërëm seen ñaar dërëm ñoo jàpp ci ak artiste comédien yeeg ñëpp moom kay damay sant di gërëm rek gërëm ñëpp rek gërëm la yow ndax yow yàlla def ne da nga maa bëggal sa bopp man ak Thiandoum wax dëgg fa yàlla da nga ñoo bëgg Gawsu Mbeng mi wax dëgg fa yàlla nekk moom it koo xam ne mag moom dañuy ànd yàlla def ba ma demee Tivaouane ndekete ay mbokk lañu xanaa kon ñun ñëpp ay mbokk lañu soxnaam aji yaa ngi dégg ma naan dégguma turam maa ngi gërëm ñëpp waaye yow dama lay ñaanal ndeysaan yàlla nga gudd fan ndeysaan baax nga bëgg nga ñu ndeysaan yow boo ma gëjee gis sax boo ma gisee da ngay yaakaar ne da nga naa ma fon nga nekkoon nag nemmeeku gi wax dëgg fa yàlla na la yàlla defal jàmm sama jabar ji tamit yàlla na ko yàlla defal jàmm yàlla na ko yàlla defal tawféex. mu sànni ci ay kàddu. waaw ziar naa leen di leen jox seen wàcc waaye wax dëgg yàlla kontaan naa macha allah comme ni mu ko waxee rek ci siwo bisaab lañ tàmbalee ba tey yàlla def li te yi ñaan yàlla tamit mu gën a yokk ci barke Seydina Muhammad ndax mbirum Serigne Touba moom amul tànk ginnaaw tànk kanam rek la am di ko ñaanal moom tamit ci aar bi mu nekk yàlla defal ko ci tawféex ak tey si di gërëm sama goro tamit di ko ñaanal waaw moom tam yaayam wax dëgg yàlla seetaanuñu benn yoon waaw di ko ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram di ko ñaanal njaboot bu barkeel di gërëm it sama chéri koko yi waaw Amar Demba Daam Jaxeer Baay Demba Daam Fall Anta maam naadu Louga barke Seydina Muhammad li seen yaay seel seen baay ci barke Alxuraanu Karim ñaan naa yàlla man mii sëyal ko seen mag ji waaw ndax wax dëgg yàlla moom it taxaw na ma lool billaahi lekkul dara bàyyi ma barke Seydina Muhammad ñoom it ñu doon samay xarit ndax ku nekk xam na njëkke yu ndaw ak jëkkër yu ndaw ci kër mais wax dëgg yàlla dañ maa def comme ni seen mag waaw jàppale ma taxaw ma di gërëm tamit Fallou waaw ndax wax dëgg yàlla ñun lu ñu sol lu ne moo ko ñaw wax dëgg yàlla galas baay mbenn waaw mi ngi noonu borom ni ndeg sàmm gis nga de di gërëm tam sama mag jigóo gi ndax moo ma génnee fii waaw kii Bamba mi seexu Fallou mee la moom lépp lu may def da ciy ñëw bokk ñoom ñaar ñee samay rakk lañu kee maay baayam sama papa génne àdduna def na ma yaay sama baay ma nga ne toog moom dama koy ñaanal li mu nekkee muy tailleur bi suñu borom def ko mu am ci ay place yu bëree barke maam Cheikh Ibrahima Fall mook Bamba mii lépp lu ñuy def ak kii maa ngi koy ñaanal moom it mu am BFM caat mu am BFM am bac waaw dem ba daal di ñaanal sama yaay nag mu gudd fan Ndey Isa Mbeng yàlla nga gudd fan maa ngi ko koy ñaanal yàlla na gudd fan sama yaay yàlla nga gudd fan yaay Balla nag yow it xol bee sedd xam nga ndeysaan booy wax ci sa waajur sa yaram day daw te moom xol bi dafa oyof muy nit ku baax ndeysaan baax na waa nañ la bàyyi. suñu bët xonkee ak lu ñu mënti kii mu ne yéen maay seen yaay ñun amuñu goro yaay lañ koy wax sax mooy suñu morom bañ ne ko du dégg sax goro mais jox laa koy wooyee wallaahi la si bi doon yaay ju baax. maa ngi koy ñaan moom it gudd fan ak wér-gu-yaram yàlla bu ñu séddale dara ci ginnaawam ci barke Alxuraanu Karim mee ngi saa ñoore yàlla na yàlla guddal fan ak sama yaay ji tamit kii kaay rek waaw kii laay mi kii daa baax kii sama waay la waaw moom kenn moo ñu yóbbu kenn moom man su ma ñemee àll bi festival mu yóbbu ñu fu ma ne nii mënu ma laay kañ dem
dara bu ma ko waxee man ma méttiwul Kanjam Fall Ndiaga Kanjam ñoo bokk Cheikh Ibra Kanjam moo tax bi ma woowee ne ma day dafa journée Cheikh Ibra dama ne ko fu ma mënti ne damay ñëw tey journée la dama war a wut xaalis mais kii gënal la ma loobu xaalis parce que kii aw ma fayam barke Serigne Touba man su ma ñemee artiste kii a tax su ma duggee seen biir kii a tax bañ na ko ba gars yi dañ wax soo moytu di nga nekk artiste de ma naan leen non du ma nekk artiste parce que du jug di si ma conseillé na ma nii la ak nii la yàlla na Cheikh Ibra taxaw yàlla na Cheikh Ibra jàppale si barke Cheikh Rafal barke borom Touba jërëjëf jërëjëf gars yi DJ maa ngi lay jaajëfal bu baax mënoon nga maa tànqam lu waaye yow it ku baax nga yaag sama rakk ji maa ngi leen di wax jërëjëf jërëjëf DJ jërëjëf de maa ngi kontaan naa bu baax a baax a baax a baax jërëjëf waaw lii mooy paas bi nag jërëjëf jërë ngeen jëf nag lii lañ leen jëlal si woon tey fii ci Parcelles gis ngeen ndogu yi macha allah joxe nañ ci tali bi jaamu yàlla yi ndogu nañu ñu xiifoon sax di romb jàdd nañu ndogu wane seen bopp Balla Samb dégg nga kàddu yi nga xamante ne ni moom la fi yëkkati ay nitam it dégg ngeen kàddu yi yëkkati ci Balla du tan xam lu kenn moom it mu kontaan ci ay nitam rafetlu ko gërëm sant wax na sax ci yaayam bay jooy gis ngeen noonu ndeysaan xol bi sedd na lool ndax gis na ni ko yaayam jàppale soxnaam it jàppale ko gunge ko ndax ba mu koy door siwo bisaab la woon ba tey siwo bisaab bi jur lii kon dañ naan ko Balla yàlla na nga dund ba yeew ay nag ci barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te xam naa ne di nga ko def te di nga ko mën ndax xol bu rafet bi am nga ko te yéene ji am nga ko tey sa alal du la boolee kenn Balla koo gis jox nga ko cër nit ku baax nga ndax defe naa ne man dëgër ku ma déranger yombul su ma ñëwee tey ba toog ci sa bés ci nii yàlla dafa def nga nit ku baax ku yëg doomu aadama kon ñu di la jaajëfal bu baax a baax di jaajëfal DJ Go mi nga xamante ne ni moo nekkoon ci caméra bi sonn na tamit wax dëgg yàlla ndax téye caméra teg ci mbagg rek dafa metti waaw tey indiwul li nga xamante ne ni fa la koy teg DJ Go kon sonn nga kon massa waaw kon ñu jaajëfal la bu baax a baax di la kontaanee xaar dëgër musóor moo leen ko jëla si woon jërë ngeen jëf ñu leen di jox dig daja rek ba beneen yoon waaye nag bu leen fàtte dama am invité bu mat invité DJ Go garaawut naa bàyyi noonu rek